pour jëmmal seeni xew-xewi jàmm wala événement bu mënti doon, tànn leen Jàmm Sekk TV. Ma ni ngeen abonné te bës ci cloche de notification bi ngir mën a jot sunuy vi. Allahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqima siratal ladhina an'amta 'alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. آمين يا رب. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن. آمين. وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان. آمين يا رب. أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان. آمين يا رب. أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان. آمين يا رب. أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان. آمين يا رب. أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. آمين يا رب. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان. آمين يا رب. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. آمين يا رب. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. وثبت أقدامنا على الصراط. وأسكننا في وسط الجنان. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان. وأكرمنا بلقائك يا ديان. وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وأدخلنا الجنة مع القرآن. وأدخلنا الجنة مع القرآن. وأدخلنا الجنة مع القرآن. وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل سمن سناء اللهم ارزقنا بالالف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالزاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام ألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واخذل من خذل المسلمين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء وأحينا على سنته وأمتنا على ملته واجعلنا من أهل شفاعته واحشرنا في زمرته وأسقنا من حوضه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اجعل ثواب قراءتنا هذه لمن جعلتنا سببا لاجتماعنا هذا وآتهم بالقرآن في قبورهم السعة الواسعة والحجة البالغة والقول الثابت والنور المستبين في الله المسلم وجاف الأرض عن جنبيهم وارحمهم واغفر لهم ولوالديهم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين اللهم آتهم بالقرآن الأمن يوم الفزع الأكبر والرخاء عند الشدة وتسقيل الميزان عند الخفة وتيسير الحساب يوم العسرة والورود إلى الرحمة والمغفرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ما أتاك بهم من حسنة فتقبلها وما أتاك بهم من سيئة فتجاوز عنهم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى أرواح عبادك الحاج مرفاة نو وسحن فاطمة نو والحاج دم حتى نو والحاج جميل نو وباي سليمان نو وباب موسى نو وسحن أيضا نو وعبد الرحمن نو
اللهم أوصل ثواب ذلك إليهم واجعله نورا يسعى بين أيديهم اللهم أكرم بهم مقامة ويسر بهم حسابا وضاعف به ثوابهم واجعل الرحيق المختوم شرابهم اللهم أنس وحدتهم وارحم غربتهم وتجاوز عنهم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا dans as mo ñu ñu représenter ci dara ko ki ndax lim ci wax ken mënatu do wax lu ko wessu sant amul lu ko faré ko jàdd waye nak do li sant itam da na tax ñi xamantone dana xam ki mo jinn mo mak mo do am lo bok na ci ñi nga xamne ñoy ñi ñaka jaar ko ki ci dara ja te bañ ko jappé ba légui bayu suma joomul masala wax né 56 la fa defon yaakaar na bëgg la yow na haza mu ngi jëfé ndigal limu mo kalal ci ay nit alcorane nga xamne mo len jangal pour téméré nit barké bobu yalla ko yalla sott ci njobotam kenn gënu ko xam sey amad saxel lool ndax dund nak mom mokam la jup na jégé won nako mën na ci lay bir ay nit té lu am solo la ndax adinu nasiya du ko yenen di ko xam ñu ko liman mu ne di lay wali rasul yi wali ay metul mu'minin wa ahmadi kono seen mo du kat baangi nonu Alhamdulillah Wassalatu wassalam ala rasulillah Allah yaas gannaaw yow yaay sama bok jotaay bi diko def ci fataliku rasulullah sallallahu alaihi wasallam no nga len niou niou bo xamne bi moy niou daraaje ci kokki bu tuddu ngo legi di sakku ci yow itam nga nuyu lu sa mbokk yi ndax nit amul lu ay mbokam yalla bu mu diglé def lu bax do wax way jur tek ci ay mbokk jega ñalé ba nga tuddé ndokk ma nak tuddu nga ñu sat ndaw ñep ñu len di nuyu ñom ñep nak ak fu mën di bayiko ak kep ko xamne ke bokul ci ñom ta ñew ngir bes bi ngir yow yaw nak li nga def bokk na ci li nga xamne yalla deggal nako yalla digge nako tay salam to nam drama du ton nako ci waxam modi ñi nga xamni buñ ci bayiko ci et na la len di jariñ sa bayyi comme ni ko waxe ni mako degge dafa joge won ndukuma ñew fi ngir fekk ci bisub allah cheikh allah maulana alhaj malik sey yalla dogal mo ko di bis bi nga fete wo ko diko diko ci ñaanal bang ko mané ba légui muy lo xamni li boko setlo ci dëkk bi sax dafa melne dafa yalla dako nangu ndax fi ngeen fete ci dëkk bi rek ñew fi dafa gëna yomb dem fu ne ñi joge ndukuma nak ñi joge dakar ak ñepp ñew fi dafa yomb man lol set na ko ci bu ko defé nak comme yalla neena bokk na ci yi jariñ doom adam yu bayiko bayyi doom yu bax diko ñaanal kon loolu ya nga ca yalla yalla nangu ñang yalla nangu bis fi ñew tam yalla yalla defal sodoro ak teranga sa jaar jaar tam leer ko ko baxa bax waye nak li nga wax ci dara jeje ko ki cheikh ahmed fakhir daan wax naan ñun de bay fa nekké ba lay la sax mo fa nek loolu moy wax ja dong yi len moytandi ko de sen bir dole ep do ndaw bu mutaxari ko nogutu ndax dong yi lepp ngi ci ba bëgg wax ni nak tax mbax lol moy sa yama saxé bi fuy joggé dafa bayyi ay mémoire yu bare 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 bon bon ap tola moy bayyi na bi tol bo xane dafa ñongali ñongali moy tol bo xane bi da nga bayyi ba yag ñax ma
ëpp la doyé té la nga da nga jiwon bayé gogo lol bobé may xamal say bokk comme ñi ngi fi ñu xamni yow bay ñu ko bayon ko bam sét wécc lépp lo xam li daara ji aaju wono ko rek lañ ci mënul mëna wax ñu def ñu lépp tay ñu fay dem xam nañ mu melni ko lolé nga wax ni bu fekkoté ni daara ji dama ko won xam nga ko jëm ñun dem dañuy wax ni yow bu ñu woon ko mel léw dogu mel léw xamunu fu daara yi jëm lépp lu nit sambu sembon wala ñu déko mu néna gañi ñew nga dafa doom sét wécc nga bay ko am sét wécc té loolu ko dem ko gi xamna dara bu ko défé nak lay def mu dem moy ñaan gi waxal lu ñaan tam ñun dem noko jëttu so man mi day duma du sax ak ndam waye ma wax ni ñeen difan juroom fan yu nek juroom ben fan yu nek na tawajé kamé té ñaan ni ma ñaan tam ci bok waaw dañ faati sama bok sax ndax lima gis nga ni ko def ci alcorane ak leen xani mo suñu mam ñu bayyi won ci mebeut ta nga nek ci bu ko defé nak lool dong moy addu li ngay def ak sa bayyi mom insha allah yalla wax da ci jot ñun dem du li wat li nar ci yow moy ñu la ñaanal cheikh ahmed sakhir amna benn bis alhaji makhari gay yalla dogal ndok dab ko ci yoon mo am aftira bu metti ba dox gi dugg ci baat bi ni nga xamne bam deme docteur dañu mujj ay weñ lañ taxaw ba lim dundul lepp li ci gëna ba def na ñaar fukki at ay weñ lañ taxaw lepp fi dox gi ba muñ ta gess mu ñu dundé bam deme ba tané ñoo gi daara ñe diko wax di nuju señ bu wax diko tayena diko señ bi de xana manam diko wax tax do ay ñaan ak yow señ bi niko man de sama bop la do ñaanal sama bop la do ñaanal ngir ko dund yow man sa ahmadou zakhir sama bop la do ñaanal pour ngir nga dund yaw itam kon dal war moy buñu mel ñu señ bi itam dila ñaanal pour nga gëbi fa yag ndax amna ko nekk fi ci tawal bo jégg raay bu jëm ne ci at yele amna ni kër gu nekk ba waxal ñu ba bay fu de kon ñi lepp tawal xamnañ ku bax la won amna ben bi seyama sagelon yalla fi ci dekk bi di set ab dong bu region ni daara ja ñem yebal mu ngi leen bu ngeen deme ba ibrahima de amna mbokk mu fa dekk ci ben nek dafa na amna ñu ko xam ñu da ko wax ko am dafa xaw waye leen bi dapp won ci dekk bi sey ban leen ngeen ci def bu ngeen deme ngeen ko cheikh ahmed sakhir lo mo ni ne la ngeen wax ko lolu rek ba ñewé wax ko lolu ñem yebalon ba ñewé wax ko lolu señ bu leen bu ngeen demé ngeen mun ngeen niko bu ngeen demé ngeen niko fayna ko na ngeen niko nak xamna lam nekké wa amma ma yantum na za fayn ko fi ardi yalla neena suuf si kep ku ci bari ngeen ci nit ñi da nga fa yag comme dog nak yalla ko jowel ci yow as yalla nako jowel ci yow jowel ko bokk yi jowel ko sa xarit yi nga andal dam muy cheikh muy imam Abdou Khadir ak Abdou Aziz mi ak Mohamed Niang ak Cheikh Dramé Mbay ci Dramé ñu ngi ndokal ci bis bi nak ndokal bokk yépp di ñaan Yalla dajé bi Yalla bu nek suñu mujju dajé inshallah man sax dafa fekk ni daw la dogo xamni ni lay mel ndax dama ñu ba ci wér mu woté dégg Abdou Khadir mi di ñaan man ñoo ñu mel ni ñaan ñu ma ñu ko buñ xeyene jang kamil motax ma téla ñew ngir xamni lepp luñ fi def luñu jang kamil bi jang kamil bi ba sa teur fi la mu fek te inshallah na tok ba ngon ba señ bi ñew ma doko jall ci bir dekk bi ndax yeneen yitté ko do ñu delu ya ndokel ñepp di ñaan yalla as fi la yalla fété won yalla la fa gëna fété ñun tam ñu bokk ci xewal yoy ya te lepp lo mënon rek tam yalla nga ko gëna man ma lay xamal dal señ bi leena non li nga wax ni budul lolou daara ji do xamo fo jëm daara ji lan meena budul lolou yow xamu ñu fu jëm assalamu alaykum wa rahmatullah kon xamna ñu jox señ mam ngor ndaw mom nak mam ngor ndaw la tuddu waye man ala jëmul ndaw la ko xolé suma nopp yi ala jëmul ndaw lay degg yenen ci dafa am ñett yu mu wax ne ma ki ñi gën ci nit ñi
moy man taraka dunya qabla an tatruka ki nga xamne dafa baye aduna ndek bala ko aduna baye mam bor nak dafa baye aduna yor dara diko jangale benen bi ñu topo barawali day bax ci ay way juuram ñemele na jégué te da na ko gis mo and ak jëmelu yor kaddum diko wax benen bu ñettel bi wa arda khaliqahu qabla an yalqahu nga gërem ki nga xamne moko bindete moy borom bi ndek bala muy dajje ak mom kon nak man taraka dunya qabla an tatrukahu wa barra walidayhi qabla an yufariquhu wa arda khaliqahu qabla an yalqahu kon man ngor ala jimilu ndaw mom li da dajje fi moy ñu jox ay laay bir ñu diko jexé mo di ñaar ñu fi dajje mo laay ñu bir wax na duñ ko fatt ta deewel kon kaddu ga ngi non da na waxi ñu tewlu yeb ñu lay deg ñaan sa kaddu yalla barkel أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نغي نيب نغي زيار نيب نغي ندوك ak ay waxtom ak ay minitam yalla nko mooglo di len ziyara di len massaw cholooy tukki ak cholooy dalbi waye di ñaan yalla bu yaaka tass amin señ as ñu lay nuyu di la ziyara di nuyu say rak di nuyu say soxna di nuyu say doom tuddu ngeen tuddu lolu dafa am solo yenent yalla lut kat ba mo amé ay jaar jaar ak wa deukam la tax ñu bayiko fa ba songu ko moy njabotam yoy sesion di jabar ki do mo taxon mu ne won wallahu la rahtuka la rajamnaka benen bi moy abdul mutalib bam amul ay doom lako dal dal ko ci digeunte mo wa makka dafa wet ñaan yalla nako sooma maye ay doom dina ci len di kenn jaamola ko kon ñu ngi nuyu ñoon ñepp di nuyu say xarit ñu gën ci gañi imam abdul qadir jak imam abdul aziz jaxate imam bay drame imam muhammad ñang serigne modou ndaye kamal ñepp ñu leen di ziyara nañ doon ziyare wante ak baye jamilu ndaw di leen ñaanal yalla tawfiq kepp ku teew ci jotaay bi rek ñu ngi lay jox suñu loxey xol kaddu yi lu gatt lay doon ndax dañu nekk ci ay bis yu xat amna lu ñuy xaar ngoon ci guddigi gam manam ñun yalla dimbalé nañu xawma fan waye fi amul fit xexé nañ ba waxtu wone rek ci digelu kilifa yi ñu am luñ ca def ben wulle daf ma mësa wax ne ma serigne ndaw suñu mag yi diine yi ñuy tudd serigne touba cheikh sidi alhaji malik ñu ni mel xam nga luñ ñu mané am mané ko dedet mané ma dañoo xexé ñom ba seeni waxtu amul fit waxtu mu leer amna luñ ta taxeyo ba def ko muy njëriñu adina ak alakhira wala muy njëriñu adina kon ci yoon wowo rek mom lañuy dox kaddu gi nak moy kaddu say bok moy kaddu wa dukuma ñepp ñu bëre ci ñom ci ay dekk yu fi cantiko
ñu ngi ci jotay bi yaangi sant wa dukuman way wa dukuman ñu lay sant amna mbokk mo xamne kat ku ko amulon ci sax bokk do nga ko wëri ta man na am do dajé ku melni ki nga ñak kon nak wa dukuman yeb ñom ñu ngi sant yalla ci bokko gi ñu bokko ak yow waye bokko gogu ñu ngi sant yalla ci yow li ci sawal lepp lo ci wara rafetal nga def nga ko ba def lo fogu lool ku la deg ngay wax da fay deg ku modesti ku wax rek waye so don kenen mbolo dajé nenen ngay waxé waye mag ñi nga jaar bok ci ñoo ahmed sahib lo serigne ahmed sahib lo ak ñu melni ñoom bañ noppé ci yow ño tax do mëna mel nonu benen kaddu bi moy li nga wax ci xali ak wayju bi damay netti lo xamné man mako fekké bes moy mom mi dafa ñew ci sam papa benn bes boori 14 ma nga won ci jotaay ba man mom sa papa comme limuy wax ni muy sant goor gi wax lu bari lu ko goor gi defal bam noppé nonu mu daan def yepp goor serigne bi yekati loxom bu tedd ba daal di ne ko ni da ko as yow da nga bax rek waye as yow ken defalu la dara lo am say way jur ñoo la ko defal ndax xam nañ fi nga jaar ak ñoom ta taxawu ga leen lo am ci loolu nga ko amé gis nga mu dégage responsabilité ta loolu mu wax rek loolu moy di ku dégg lim net li lepp ci xalé jamono bi dalé ci man bo won fukki xalé yu ko seen wayjur bëgg sékkat jugom ñent ya du démé nonu dé kon li tax di wax yu melni yi mu jëf am solo mo dafa melni dañu tollu ci adina bo xamne ndaw ñi xamatuñu fuñu jëm xamuñu luñu bëgg ñu ngi leen wax ne nak fiñu warona jëm moy wayjur yi lañ fi déllu ci liñ bëgg suñ ko bëggé am serigne siñi dem seen alal ci ñi ñak risque yi ñi jël diko wëri guddé ak bëcc ak mu jaral leen dem ba fong lobbi ñu ko bayyi ci seen képpari way jur yi fa la dina gaawé yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadith bané ñetti ñaan yi yalla du ko dello ñu ne ko ban mune ñaanu aji tukki ñu ne ko ak ban mune ak ñaanu ko ñu toñ ñu ne ko ak ban mune ak ñaanu wayju wu be ci njabootam ba ñaanal ko yalla neena ñaan gogu yalla du ko dello moko kon sama morom yi sama mbokk yi ndaw yi nañ delu ci seen bayyi ak seen yaay yi jox leen seen bokk ta def leen ñuy seeni serigne fa la wéxal da di am yi njëriñ fa la kër kër da di am yi njëriñ romb sa yaay wala sa baay dépense am natu mbubam baaxu lal ba muy tëdd sant na lu kenn xamul nga topp ci keneen di kër kër la xasaayu loor dajale yóbbu jox ko walaay bu la bëggu tanax dana la wax dellul ci say wayjur kon nañ dellu ci wayjur yi kaddu bi ngay daanale mooy di sant maam yi ndax am na loo xam ne kenn du ko fàggul sa bopp yàlla koy dimbalee nit maam yooyu nga xam ne ñoo tànnoon tiwaawal pourtant bañ fii ñëw am nañ tariqa ñu jóg suñ bàyyi jóg suñ bàjjan yi ñoo ngi leen di sant waaye ñoo ngi sant yi tamit bàyyi yi leen wuutu woon nga xam ne ñoom de góor góorlu woon nañ ba bokk ci walladina aamanu
واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم واي وما ألتناهم من عملهم من شيء ñom day biñu amé seen maam yoyu ñuy tuddu dañu mel def na baye jëme lu ndaw defoon da moy wëlbeetiku futteeku laxasaayu goor goglu ba fañ tégon seen tank ñu tek fa seen tank li ci suñu wall nak ñun moy ñun nit ñun ñiñ fi baye ñu goor goglu ba bañu bokk mukk ci fa khalafa min ba'dihim khalfun أداعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا جامانو ني جو خامني يوم ندونو ساغان بو بوك سي ньоญو اكا يوم القران داي واخ ني امون اي باي يو باخ اك مام يو باخ واي يم سي ديلين تيتو اك ديلين تودو واي ساغان با ملو ناج نيلون واي مل سفان ناج ملون سي يو لولا نا yalla ñu ci yalla mussal as dimbalé nga ñu yalla yalla dimbalé nga li nga wax sank jamono jo ñi go xamné kepp ku dajalé ñett nit bo amul fayda ñu jaral li nga yoru rax ko ba kenn doot ko xamné ak lu sheytaane woté li nga wax yalla bo ñu dal xawma fande way fi lima wax rek bi ci burtu bi wax ko ci fajar gi ko xeb liñ fi def ba rombo ko fi yegolu xew kay leen ñu gammo nga ne luñuy def ñu ne jangal qur'an nga ne luñuy def ñu ne zikr nga ne luñuy def ñu ne waxtane bokk nga ne luñuy def ci gammu ga ñu ne jokk ak bokk nga ne luñuy def ci gammu ga nga ne fedde bi wulure nga ne luñuy def ci gammu ga ñu ne fatali nit ñi seen borom ak seen diine nga nekk ci ñetti fan ah non de day na yaaka inshallah ñu ngi ñaan doon loolu yalla bu mu dag yalla bu mu yaq yalla bu ci sheytaane am yoon yalla bu ci bakkan am yoon yalla bu ci dajje ak mag ñu mukk diko lay sa fay yi dimbalé nañu sa am ful la dimbalé ñu inshallah ndax gis nañ yu bari su bëgge xew ci jotaay taxaway gi ngay am position bi nga am loolu yalla bo lo ko dimbalé yalla na sax bëri na ku ko bëgg ci sa mbolo te mënoo ko dara lu ci mënoo waaye nag yow ñu ngi lay ñaanal yàlla loolu yàlla na demee noonu ba yow maa xiyaar ñu ngi lay ndokkeel Saalu maa ngi lay ndokkeel Saalu maa ngi lay sant li Serigne Modou Anta wax sànq ne bu la daara ji amutoon xamul fu daara ji yëm waaye yaay bu la ndukkumaan amutoon kon de ñu nit xamuñ fu ndukkumaan jëm ñu ngi ñaanal sa njaboot bopp bi lii nga yor yàlla na doon ndon ci seen loxo ñoo ngi leen di ñaanal yàlla Mansour ak ay rakkam ak magam loo ci man yow bu dee penn ci at yu néewa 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 néew ci kanam yàlla nañ ci man ay junni yàlla ko yàlla doxalee noonu yàlla bu sa yaakaar tas ci ñoom yàlla bu seen yaakaar tas ci yow yalla bu sen dara yaq yalla bu dagay jam yaq yalla bu ndon suñu mujju dajé wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.